bismillahi déglu leen ma kañ fi waaju baax si yéen te gis ko tey nag jafe leen Cheikh Mbacke Daaru ñibbi na bismillahi déglu leen ma kañ fi waaju baax si yéen te gis ko tey nag jafe leen Cheikh Mbacke Daaru ñibbi na de moom gi moom di lay xalaat moo tax ma jóg di yeesalaat cofeel gi moo ma daane laat jàmbaari daaru làqu na sa xol bi Mbàkke moo si fees moo tax ma koy taalif lu bees Seex Mbàkke xol yi yaa si dees ku mel ni yow de jafe na Seex Mbàkke naa la wolofal ndax Mbàkke yaanu daan defal kon boo demee ku ni yafal ku mel ni yow de jafe na Seex Mbàkke yaa di mandi leer yaa raw bi diw ndax gën nga weer yaa gën si ñun kuraak sa leer ba gën si ñun te aljana daaroo ngi jooy di yooxu naan Seex Mbàkke dem na yàqu nan moo tax asan di bind naan sa dem gi Mbàkke yéeme naan da daan defar ku nara bon ku topp yoonu nasaraan mu jàngloo ko alxuraan ku mel ni yow de jafe na sa taalibe ab taalibe moo nekk fii di dëkke jéem ay olofal yu dooni riib lim def si man de jafe na Cheikh Abdou Mbaye mooy sab sëriñ te Mbàkke yow la def sëriñ ndax yaa ka fees ak i njariñ li leer na gaayi àdduna Cheikh Abdou Mbaye la mooy sab sëriñ te Mbàkke yow la def sëriñ ndax yaa ka fees ak i njariñ li leer na gaayi àdduna Cheikh Abdou Mbaye moo gën ci man kuy wàlli yoo kuy iliman Cheikh yaa ko def mu daa di man ci gaayi ne ci àdduna Cheikh Mbàkke yaa ko daan yërëm ndax daa liggéey ba am ngërëm te leer na ñii di waa këram Cheikh Abdou xam ko jafe na Cheikh Mbàkke moo defar ku ne góor ak jigéen mag ak gone te leer na doomam yi fi ne kon xam nga leer yi yokku na sa doom yi ñoom la yàlla may te say ndigal ñoom duñ ko may moo tax asan di bind way di ñaan yàgg àdduna ci sama waay mooy àlliwoo saa yu ma jaaxlee naa ko muy def si man lu am solo ku mel ni moom de jafe na Sëñ Aliw doomi soxna say baayam ba am na lum ko may moo tax ma jóg di sant tey te ñaan mu yàgg àdduna ñee ngi jooy di yox sa kaw ñee ngi jooy di yox sa kaw ndax xol bu weet ba ni selaw tey sañ ci daaru foofi aw ñu naan ku baax ka làqu na ñee ngi jooy di yox sa kaw ndax xol bu weet ba ni selaw tey sañ ci daaru foofi aw ñu naan ku baax ka làqu na kon Sëriñ Seex de gindi ma yow Sëriñ Seex de gindi ma sa leeri yàlla na yokku ma ba fu ma wax ñu dégg ma taalib yi wër ci àdduna dama di ndaw luy soogo door yow nag ma jël teg ma sa boor te nag ma def tuñ ak jiggoo ba duma soxla àdduna